déglu ma Serigne Bamba laa la waatal ni bu la neexee. déglu ma chaque jour ñuy bëre wan birig ba lamb ja ma daan la. billaahi wallaahi wa taala. waaw waatal loolu ba pare suñu borom. fii lañ waxee rek Armé man sama place du fii. billaahi wallaahi du fii. mooy jàmbaar dëgg ngay wax du fii. doo tey man dama liggéey si lamb. yow amoo saa de ba rek samay morom. yow da ngaa ñàkk saa si douze lay ne. yow da ngay pas Armé da ngay pas tagul doo set Armé da ngay pas yow sa doo da ngay pas ma wax la benn affaire dof rek déglu ma yeggale de man surtout ma ko joxu ba la loolu man Cheikh Ibrahima sama maam Cheikh Ibrahima laa yaakaar tey ëllëg mooy sama Cheikh Ibrahima ñun ñëpp suñu maam la mbay murid piir lañ murid saadix combat bi day am xeex combat bi day am xeex non boobu taaliba la dañ génne affaire combat bi day am xeex combat bi dañuy wax combat bi moom day am xeex day am bëre kii dama koy assommé Armé Ndiaga Mbaye loxo du jël balu tas Armé sans dar bi mën ñaari yoon waaw yow gis nga ni nit ñi foog seen bopp bokkul de Armé doo ñëw Armé barki Serigne Bamba laa la waatal nii su ma sañoon makkan xam nga lii la nga def lii mbëri taxaw bi yëpp tournant ma daan ñëpp ci biir géej yow yaa mën a ki alxuraanu yow sama place du fii yow place sa place du fii confirmé woo ko ma la dama koy confirmé gën a jaar fu mel Armé dama bëgg nga dal rek ba ngay bëre ba may bëre neel ba ngay toj ba léegi maa ngi toj lu leer laa la wax ba ngay bëre boobu man maa ngi raam yow jàmbure la dugal ci lamb rek ma la xam nga moo dugal ci lamb sa yaram nii daa am lu ñu ko tere rek mais li ngeen di def ñoo leen ko dàq rek man bër kaalu ne woote xool xam nga lañ woote daw ma loolu taalibe rek laay daw taalibe yow toogal noonu yow gis la leen nag gis la leen bët yaa ngi tàkk nga naan taalibe laay daw taalibe laay daw surtout samay bët day tàkk surtout samay bët nii la wax ci sport waay surtout man samay bët nii la mel laa bis bu ñu jaxasoo ma jàppee dama lay duma daan yow yaa mën a sóob dama lay duma daan maa ngi mën ñaari yoon jàngal ma boo demee wax seen bopp maa ngi jàngal leen moom ma mën ñaari yoon man ngay jàngal bi daaxi ma jàngale bëre yow bu ñu jàppantee ma juum loolu man suñu yaram yi xanaa ñàkk laa yow sa jëmmi bopp yow loo def lu extraordinaire yow ñoo la gën a xotteeku aller retour dawoo sama yaram waa xam nga laa déggoo ma la sama ngelaw rek avant tout d'abord may ñaanal suma ñaari frère moo waaw ku ci mel ni bébé Talfa nga xam ne turandoom da ko duppee boppam turandoo dafa fort ba koy ñaanal fi mu nekk moom ak Ada Fass Junior suñuy rakk lañ ñu am petite erreur ñu téye leen ci 3 ans dafa bëri ci xale ñuy ñaan jomaay ay xale yu ndaw yu nga xam ni xamaguñ dara ñu jéggal leen te yàlla tax jéggal leen lii bañ a amati ñu leen di ñaan di wàcce suñu bopp bu baax a baax ndax li leen daj dafa métti 3 ans dafa métti ci xale te tamit ay soutien de famille lañ waaw di nuyu yëmbal bi yëpp nag di ñaanal mafia bi mafia Talla Diop bi waaw ci kaw ci kanam ñoom ñëpp xam nañ li leen di xaar jarul may lim tur ñoom ñëpp mafia bi ñu nag waa parcelle la 6 combats lañ yow da ngaa lijjal sa dossier bi Armé am nga dossier de yow man sama dossier du dossier yow doo dossier déggul ma la parce que Cheikhou Tidiane fatoo dossier Armé xam nga da ngay nekk Armé ñaari yoon laa la woo déggul ma la man daw mooy loolu booy man maa mag loolu dafoo damay gém gonay gém man maa mag soo bëggee xoolal man du ma tàgg sama yaram man taalibe rek Modou Mbaye ngi nii xam nga nañ teg suñu reliquat ñu seetlu naa ma xam ne teg naa ko billaay wallaay teg naa ko bëgg ma yokkal la la gën a métti ci yow barki Seera Fall teg naa pare naa on est super la ñuy bu la neexee déggoo ma la Armé teg naa ko Armé bii bu soxla bee ñëw waaw yow soxla bi yow bayaar yaa ngi xaar amoo sens soxla amoo sanguri bi fi nga dal déggoo ngay pas yow wuy ma fi nga dal baaxul waaw bi booy bu ndaw waaw yow pas ngay pas billaay mënoo ma jàng tey maître sax mënuñu ma jàng li nekk fii yàlla moo ko def nekkul dama ñëw ni ne gars yi topp ma nii ne gars yi ma topp dama lay daan nga soog a comprendre Modou Mbaye daa ngi jégal nag ko ci kenn duna am dese ko waaw duna am dese waaw di ko jaale waa Louga ak waa Ñaayi muy Pula Louga suñu mbokku taale bi dafa julli joon bay ñëw si engrais bi la def soog mais maa ngi koy jaale ñëpp ku naan sonn si man la chaque sama combat xam nga damay defaral di sa dagal ma téye su ma ñëwee Ñaayi loolu la may defal waaw maa ngi koy jaale yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana ak képp ku ko fekk ak ku ko fekk waaw di woo tam mboor yëpp ak parcelle 1 ba 26 waaw ak waa Cambérène ak xam nga moom fi mu dëkk Malika Kër Massar Montagne waaw moo di ñaanal jeel maa ne tam ku si mel ne Géant xam nga ku si mel ne Dakumba ku si mel ne Assane Sarr ku si mel ne Zo bu ndaw ku si mel ne Boussa xam nga ku si mel ne Malick xam nga waa Sambour 9 Sambour 10 ñëpp maa ngi lay ñaanal ak waa terrain maa ngi lay ñaanal suñu borom andi laal suñu loxo waaw di ñaanal tam sama turandoo ku si mel ne Bébé Talfa ak Ada Fass ak lu làmb laay waxal quoi ñoom ñoo si mën a dox ay jéego ak lu làmb ñoom ñoo si mën a dox ay jéego parce que booy ay jeunes lañ xam nga
papa man booy bi mooy seetaan papa mën naa xëy chaque jour di ko seetaan li mu seede loolu si booy bi rek booy bi comme jom la quoi amoon ambition pour teral ay waa gàlle maa ngi ñaan quoi gars yi dox xam nga si li ma nekk la nii rek mais su ma jógee xam nga lu ma si mën lépp naa ko def waaw macha allah wax na lu rafet wax dëgg yàlla loolu am du ci taay di wax chaque jour bu ñu déggee micro di leen ci wax aussi yàlla na yàlla génne foofu ndax ndaw lañ quoi tuuti de gars yi booy seen i mag dañu seen supporter booy man kan la judd ko sax ci làmb